يا خير من يمم عفو مساحته سعيا وفوق. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم. mbokk yi boo leen déggee beel yooyu seen xel war a dem ci gàmm. su ne guddi gàmm nag suñu xel day dem ca góoru yàlla ga, góor ga nga xam ni fa tabaraka allahu macha allah mooy doomi maam Fa Wade Wele ji, juddoo gaaya te rew gaaña, bàyyu Serigne Babacar Sy, waaye tamit maamu Serigne Babacar Sy Mansour Khalife général de Tidiane di ko ñaanal gudd fan ak wér. góor gi nga xam ni moo ni woon wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taxzimi indiahu sujuuni, waaye da caa teg ni ala xazimu laylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwal xaraami xuduulu. mbokk yi ku wax gàmm wax fukki fan yu njëkk ci gàmm, muy guddi gàmm fukki guddi yu njëkk yi, te wax ku wax ku fukki guddi yu njëkk yi wax ab téere buñ naan burdu. ñi naan ko burdatu, lan mooy burdu? Qu' est ce que le burdu? S'il s'agit d'un livre, qui a écrit ce livre? Qui est son auteur? Pourquoi l'auteur a écrit ce livre? Il était dans quelles circonstances lorsqu'il écrivait ce livre? Pourquoi Cheikh Sidil Haji Malissi a choisi ce livre? Comment peut-on expliquer la quintessence de ce livre? Mbokki, comment doit se comporter le disciple qui chante ce livre? Pour xam yooyu réponse da ngeen di ñëw ànd ak ñun, ñu sol suñu dàll dem seeti ay borom xam-xam, dégtal leen suñu micro, bu ko defee ñu daal ñuy faram fàcceel li nga xam ni mooy la jeunesse du bourg. wasalaatu wasalaamu ala ibadihi allazina astafa. mbokk ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen bégge. man la seen mbokk Sadio Ababacar Mbodj, di kontaan ci dalal gi ñu ma dalal tey, ñu ro waxtaane ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci guddi yi nga xam ni fa tabarakallahu ci la ñuy dugg si, muy guddeem moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan yàlla comme ni ko yonente yàlla Moussa ñaanee woon, di wax rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. nañ yàlla leeral sunu laam, ñu leeral sunu dënn ba li ñuy wax mu jëriñ leen jëriñ ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. a'udhu billahi min ashaitani al-a'in rajim bismillahi allazi la yadur ma ismi shay'un fil ardi wala fi samaa'i as-sami'il 'alim wala hawla wala quwwata illa billahi al-'ali al-'azim. mbokk yi ginaaw bi ñu sante yàlla julli ci soppem ba Sayidina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu kenn ku ne turam ak santam ziare ñëpp baal àq ñëpp te leen ko baal di jiital ci nuyoo bi nag suñuy kilifa diine comme niñ koy fara di defe saa su ne. nga xam ne bu ñu nuyoo Serigne Babacar Sy Mansour mu yëb baale bépp njabootu moom Cheikh Sidil Haji Malick, nuyu suñu wayjur wa ca Touba, suñu wayjur wa ca Ndiasane, wa ca Cenéba, wa ca Kaolack, nuyit suñu wayjur wi nga xamante ne moo nekk Thiès kër moom alaaji di Haji Mouhamadou Manuiru Njégéen. moom tam ñu nuyu ko rek ñaanu ko yàlla na yàlla guddal fanam barke yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nuyu sunu bàyyi Mansour Mbaye nga xam ni mooy xalifa Mame Alassane Mbaye, nuyu Pambay Moudir di taaw Alhaji Ndiase Mbaye, Haji Malick Mbaye, Haji Mansour Mbaye ak sunu oustaz Seydou Cheikh Diane Mbaye. waaye nuyu sunu imam imam Pambay Diakhaw nga xam ni moog sunu ndaye bokk ndaye bàyyi moom itam ñu nuyu ko jox ko wàcc waayam. waaw fa tabaarakallahu ñu fas yéenee waxtaan ak yéen ci téere bi nga xam ne moom mooy burdatul madiix. burdatul madiix bu ñu ko tuddee rek xel day dem ci weer wi nga xam ne mooy weeru gàmm, ndax ñu bari faral nañ tabaarakallahu weeru gàmm teroo ñuy organiser ay gàmm yu ndaw ndawaan di ci jàng téere boobu nga xam ne mooy burd. ki nga xam ne nag moo ko njëkki fii ci Sénégal mooy Sayyidul Haji Malick Sy radiallahu taala anhu. keneen ku koy defit moom ngay toppandoo, waaye moom moo ko njëkk a tàmbali, ndax weer wi gars yi dañoo werante ci ban jour la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd. ñii ne ci bis bu njëkk ba la, ñii ne bisu ñaareel ba, bis bu nekk wax nañ ko ba mu des fukkeelu fan ba ak benn kese la gars yi waxut, waaye dem nañ ba fukkeelu fan ak ñaar ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd. mooy lan mooy burd? xam nga burd buñ koy tekki mooy manto, waaye nag li jaaxal ñu bare bari mooy ki bind téere bi kenn sonalu ko manto. xam nga kaax dafa am benn waykat,
dafa musa way sayidina muhammad ba yaronte bi sallallahu alayhi wasallam djel mantom solo koko motax ñu bari wax ni burdu kon lamiya bu kah bob mako waron tuddu waye nak bushayri dañ wax wayam bi bur ala waron tuddu ter bi comme nima la ko waxe nak non la ko burum tuddé muy burdatul madih muy yere manto tag ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci façon yu tag yu bari amna borom téré yi wax sax nan téré bi nimu waron tuddu moy bur'a moy wir parce que borom moy busayri yalla dako tegon fever bo xamni yag nak mom bi yalla dogalé fever bi yag ak mom mu commencé di tag yaronte bi diko barkélo ngir yaronte bi sallallahu alayhi wasallam walu ko ci feveram bobu nenañu bamu démé ba egg ci buntu bamuy waxa nan fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun fala gagé xamul lu muy tek ci wax joji le fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun moy fi xam xam meuna yam dal moy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dal nit la ndax yalla subhanahu wa ta'ala mo ne ko innama anta bashar ni wax ni ay nelaw moko dikkel mu teud way ñeneen ñi wax ni hatif moko wax ni ko wa annahu khayru khalqillahi kullihim ngi den yaronte bi ko feñu ñi ni ben hatif moko wax way lum ci meunti doon rek dafa wax ni kimay way dal nit kesse la way ñun ko nit la de way nit la ko xamanteni ku yalla bind rek mo lu ci gënal muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam motax ñi di wax ni kon bur ala waron tuddu ndax dafa feworon bind wayu dal di wër ñi wax ni kon wayu kax bob mo waron tuddu burdu ndax mom la mo way ba yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam solol ko mantu wajadu ma'ahu fillahi wajtahadu wa hajaru lahu awahu wa qad nasaru téré bi nga xamné nak wala way wi nga xamné mom lañu waron tuddé bur'a ben sahaba moko wayon bo xamné yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxon ni képp kuko gis nako ray ndax wax ju ñaaw du mu doon wax ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam sahaba bi dem ba dégg lolu ay mbokam yi nga xamné ñoo jégué won yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñoomit expliquer ko li nga xamné mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax bamu ko déggé nak mu préparé wu pour dem jéggelu ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bamu démé nak ci la créé way wo muy banat suadu فقلب اليوم متبول متيم اثرها لم يفد مقبول ديكو واي موم يونتي صلى الله عليه وسلم با ايغ تي وخم جامو وخني ان الرسول لسيف يصدا به مهند من سيوف الله مسلول نينتي لا يونتي صلى الله عليه وسلم جوك سولول كو مانتو بيغا خامني فتبارك الله موم لا سولون موم يونتي صلى الله عليه وسلم لولا تخ ني خاصيده بوب موم لا ني ورون تودي برد بردا تي موي بوب موي مانتو واي خاصيده بيغا خام موم موي بردتول مديح خاني موم لا غنا سيوي mom lañu waron tuddé bur'an ndax borom dako way pour am wër bu shayri cër bi am ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ba fébar ñu ko li lay fajj moy tag yoonte bi kon lolu cër la ci yoonte bi waye ñu lajat benen question lan mo tax cheikh sayyid al hadji malik radiyallahu ta'ala anhu tan burdu diko joxé ci fukki fan yi nga xamanteni moy bu gamu gi téro xam nga ñaara ngi ci ñu wax ni bi ñëk cheikh al hadji malik intellectuel lolu lañu tuddé honnêteté intellectuelle moy manam nga xamni amna luma bëgg té diiw def nako xaarama japp ci lolu mu def mo né sédd ajmal bin téré yo xamanteni bu ko néxon fukki fanu ñukoy way lu melni taysir alhamdulillahi zit taysir ya allah nazma dararihi ya allah ya allah bu ko néxon fukki fan yépp ñi way ñi jang taysir mais xamna ni wa tasawuf lañu wax ni bushayri ñu wax ni drapeau tag yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ëlëk mom lañu koy jox amna ñu bari ci waykata arab yi ndëkk ya jëm nañ ko topando ndax téré bi am solo gi mu am solo ak borom ni mu ci tag yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci façon yi tagine bo xamni fa tabarakallah yemna kuy waykat ku melni ahmad shawqi ben waykat égyptien la won bo xamni siiw na lool bind na diwan bu mag tabarakallah ahmad shawqi jëm na topando sax way bobu commencé ko ci waxam je rimuna ala alqa'i bayna albani wal alam أحل سفك دمي في الأشهر الحرم منك وايو ماك موميت غير توكوندو سي كيغا خامني موي بوسيري ميغا خامني موم مو نيكي والو وو تي موي تاغ يونتي بي صلى الله عليه وسلم في فاصون بيغا خامني موم لاكو تاغي دا نيو خاني ني تاغ يونتي بي صلى الله عليه وسلم ألك لول سيرين توبا بين نكو ني ني تاغ يونتي بي ألك درابو بي كيكوي تي موي بوسيري سيري حاج مان خامني كون امنا تير يونتي بي مو ني ا خارا نك ماي
tan bind bi nga xamanteni bind nako ci yonenti bi def ko fukki fan yoy Serigne Hadj Malick beugim beug yonenti bi xamni téré bi yonenti bi gërem nako ndax ku way ba yonenti bi corriger la wala ku way ba hatif corriger la ci yonenti bi téré bop ko yonenti bi gërem nako lolo mo sabab fukki fan yi Serigne Hadj Malick ci mbaxam Serigne Hadj Malick ci woyefam Serigne Hadj Malick ci yaatalam bu buru joté fukki fan yoy yep te gis nga mbaxu Alhadj Malick moy bari na ñoo xamanteni xamuñu ni xamuñu kuy Bouchaïri amna ñoo xamanteni dañu dem ba jappale Bouchaïri sénégalais am ñoo xamanteni xamuñu kuy Bouchaïri parce que su burdu ñëwé ñu ni téré Bouchaïri mais Serigne Hadj Malick xamni ki tag na yonenti bi gërem ko ta kenn xamuko muni man mawla dina fexé ba nit ñi xam ko mo da Bouchaïri ah wax deug yalla amel ni ñukël Serigne Hadj Malick ndax nak wax deug yalla fu turam agit Alhadj Malick participer na ci bur téré bobu téré la bo xamni mag ñi joxon nañ ko yitté bu baax li tax mag ñi nga xamni ku melni Seydil Hadj Malick si radiyallahu ta'ala an nga xamni bu wër wi Moussa Ntérou ci lay nek mom yëne tibbi sallallahu alayhi wasallam ci fukki guddu yi mu ci yu ñëk yëpp ngir di préparer guddigu magate moy wëru bisu gambu gi te moy fukki fan yak ñaar li tax mu tand ko du hasard ndax téré bi nek na téré bo xamni borom da ci dexeñ ay secret yu bari yëne tibbi sallallahu alayhi wasallam tamit fa tabarakallah content ci ndax comme ni ma la ko waxe legi bamuy egge ci bayti bimu wax ni fa tabarakallah fa mablaghul ilmi fihi annahu basharu ci lako yonenti bi feñu nek wa annahu khayru khalqillahi kullihim demna banan ko dama am colère ak yow ndax lan ndax tuddé giñ mala tuddé fa innali zimmatan minhu bi tasmiyati muhammadan wa huwa awfal khalq bil zimmah muni dama am colère guma amanté ak yonenti bi sallallahu alayhi wasallam motax ma taggé ko taggen gu melni colère gi moy lan moy tuddé giñ ma tuddé muhammad sallallahu alayhi wasallam فإن من جودك الدنيا وذرتها ومن علومك علم اللوح والقلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم يا نفس لا تغنبي من زمان هم قدين قبام مالك Pam Malick Tiatou Baye may doona sunu rak yalna yalla guddal fanam dafa wax ni buñu burde fukki fan noppalu buñu xeyo gam kon burdu fukki buntu la gis nga Bouchaïri buntu bu ndek be hazal la xam hazal ni jang literature arab dañu wax ni arab jamono jahiliya batay suñuy way duñu teub teub rek ag ci lañuy way tabarakallah buntu bu ndek bi mu ciy def luñu wax hazal nak arab bi dañ ko baxoon diko def mana en général buñu commencé way dañuy set façon yu joyen bo xamné dañ koy joyé di fateliku lo xamné lu passé la wala bok di melal jigen parce que lolu bari na ci woyu arabiy wala bok di melal fateliku ay place ay beurep liñu wax ay al atlal al buka wa al atlal yoy tamit da ci day faral day am ci arabiy mom ci le commencé wayam amin tadhakuri jiranen bi salamin mazatta dam'an jaramin muqlatin bidam lolu lañu tuddé hazal manam tay la ngay wax ni li lolé sama xol bi ki Serigne Hadj Malick def nako ci ay wayam abada bu ruh yu mel non lolu moy hazal mais premier chapitre yu ñëk bi ne hazal la agagul ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam fa la commencé buntu bu ñëk bi mu dem ba mu yagg mu commencé di joy di fa tabarakallah tagat li nga xamne mom moy bakkan ndax bakkan comme nim ko waxe ci baytam ba fa inna amarati bisu'i mata'azat min jahliha bi nadhir ash-shayb wal haram yoy yep ay mbir la yo xamne bu seyri diko def ko ay bunt ben bu ci nek mu wax ci mbir waye fe bi gharat bi deug moy al marhate moy tabbi yunati bi sallallahu alayhi wa sallam deuxième bi nak mu benen buntu bi di nafsul amara bisu'i moy bakkan bi nga xamanteni ci mbon rek la lay yob xamna ni pour nga meuna franchir ag ci yonenti bi il faut nga note sa bakkan motax deuxième buntu bi mu def ko nafsul amara bi suwi troisième buntu bi nak mu waxtan ci ki nga xamanteni moy sayyidul awwalin wal akhirin moy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam quatrième buntu bi mu waxtane ci juddu yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ko xamanteni ci favori nga xamni yalla defal nako ci la commencé nak di tag yonenti bi ci buntu yi ci dess di tag sahaba yi abubakar umar usman ali ak ñinga xamni ño andon ak mom ci ñinga xamni lañu tuddé al mubashiruna bil janna moy fukk yi nga xamni ñom la yalla subhanahu wa ta'ala waxon ni yantibi sallallahu alayhi wasallam ne len ñi mom wax len lu ñu defati ci aduna bal na len ko waye al sen aljana garantie mom bu seyri mu taggu ko ci façon bobu nga xamni mom la tagge yantibi sallallahu alayhi wasallam ci terim bobu di burutul madina
manam favori yepp nga xamanteni yalla defal nako yenen tibi sallallahu alayhi wasallam mom mohammedou bouchery mu def ko ci 4e buntu bi 5e buntu bi mu waxtane ci kemtane yi nga xamanteni mom la yenen tibi sallallahu alayhi wasallam don def doxlono garab gi waxlono mbuti ak yuni mel mu ne 6e bi nak mu jël tedd ngay alquran motam mom waxna ni karama bi gëna reey bi yenen tibi def moy alquran moy kalamun madal ayyam la yatabaddal wa nuru min allah aziz min nazal mu ne téré la bo xamanteni kenn mënu ko soppi mu ne jamono bo tok ak jotay bo tok bo jangé alquran day melni tay lay sogu wacc téré bob nak mom la def 6e buntu muy tedd ngay alquran 7e bi mu waxtan ci riñan gi isra wal mi'raj nga xamni sayyid aj malik neena li yonenti bari bari mom rek lako yonenti bi defal mom rek lako yalla defal bok wala taku ya muzni bi shay'in mushabbi'an nabiyyan lahu fawqa as-sama'i nutul sayyid aj malik ne li yonenti bari bari li ñi bari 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 sallallahu alayhi wasallam la ci yalla riñanal asaman kon mom 7e buntu bi mu waxtane riñan يا خير من يمامك عفونا ساحته سعيا وفوق موت للعين بالرسول مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير للخلق كلهم ومن هو الآية الكبرى للمعتدين ومن هو النعمة العظمى للمختلين 8e buntu bi mu waxtani ci jihad yi nga xamanteni sallallahu alayhi wasallam def nako ta bo demé ci lamiyé gogou sayyid malik waxna ni boko musan fekk ci xaré mom yoonte bi nga xamanteni jambar deug la amna num ko waxe wasara bi sawtul sirajan kaman jalat rasulullah yawmal kifah juzul yonent la bo xamanteni boko fekke ci xare xamni jambar deug la mu indi jihadi 9e buntu bi mu def ben tawassul ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mag ni dan nañ ko def suñu bëgge dara dañuy def ben tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax nak moy buntu bi nga xamanteni ku jaar ci mom yalla ubbil la wa bu ko defé nak 10e buntu muy fukel bi ci la ñaan ñaanal bepp julit fukki buntu yoy nak mom la sayyid ajmal dajale bu burdu bi tere fukki yoy waye burdu nek na tere bo xamni ku xamone ndariñ la ci nek do ko yamale ka sa ci wëru gam ndax yent bi sallallahu alayhi wasallam bis yep moko mom waaw bis yep moko mom waaw kon ndariñ yi ci nek mag ñi xamone nañ ko xam go xamni ku melni cheikh ahmed bamba serigne touba def na ci tere bo xamni fa tabarakallahu ndariñ yi nga xamni mo am ci burdu bayit bu nek mu lekkaliko ab faida manam jeriñ bo xamni boko defé comme ni borom xam xam yi di defé légui nan la bo jëlé sar nangam bolé ci sar nangam boko defé dina la may wërsek wala dina la may Seigne Touba bindu na téré bo xamni bayit yi nga xamni mom la burdu lambo fa tabarakallah mom la jël bolé kok ay aya wala bolé kok yenen mbir yo xamni boko defé rek gis ci la nga xamni mom la wax kon lolu day wone jeriñ li nga xamni mom la téré bobu am di burdatul madih ñom xamone nañ ko dan nañ ko jang dan nañ ko topato aussi parce que bayt bi ma wax sank ne mom la bu seyri wax nan fa mablaul ilmi fihi annahu basharun Seigne Touba abuna ko ci ay tire wax na fa mablaul ilmi fihi annahu basharun wa annahu dunuhu nurun wa afkaru comme dama ni legui buñ ko jange fukki fan xey noppalu duggu ci bis bi nga xamanteni moy bisu gam li nga wax deug la polemique yi bari na ñi nan bidaala ñi nan gam tay sama ngi leen am ko xamanteni nan bu gam joté duma def dara mom jappul ni gis na jariñ ci def gam mané la way kat ba waxone rek dafa wax ni question bi nak le poser ngeen deglu question bi dani iza kana hadha kafiran jaa zambuhu bi tabadda yadahu fi jahimi muhallada muni ata annahu fil yawmi lislin daiman yuqaffu anhu lisururi bi ahmada mun kon fama zanu bil abd allazi tula umrihi bi ahmada mashruran wa mata muwahhida waji da fay laaj neena yeufal bo xamne yalla ngagne nako ci alquran ko taban lak yo abi lahab nga xam jang nañ ko ñu tabate da abi lahab wa tab ne liko yalla ngagne mo abi lahab altine bu jot yalla jele ko sawara du ko aljana sam xam nga lutax bi yonent bi juddo da contane mbekte mom mu amon ci juru juddo yonent bi nga xamne altine la altine bu jot yalla jele ko sawara du ko aljana mun wa legi jam bi nga xamanteni kon day bak yalla du julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xana koku kon warna am jottu gu rafet lolu julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wasallam mom lañuy awo
qasida bobu nga xamne mom moy bourdou bi donte figuré wul sax nekul ci bir qasida bi waye tabarakallah nit ñi mom lañuy awo motax bis bobu ñun ñepp buñu toggé di bakk yalla di jullu ci yentibi sallallahu alayhi wasallam waye war nañu am jottu gu rafet nak ko xamanteni bo jullé ci mom ben yentibi mo ne ku jullu ci man ben yoon ma jullu ci fukki yoon bo jullé ci man fukki yoon ma jullu ci yow témer yoon bo jullé ci man témer yoon jooni yoon bo jullé ci man jooni yoon say raham na safara lolo tax mag ni dan ko ci duggal même khilafu zab sax wasalliyan ya ilahi wajjiyan abadan anna muhammadan al mukhtar fi al qidam lolo tamit jullu ci yentibi la bobu mom ni ci bir khilafu zab sayyid al haj malik way nako ci bir khilafu zab waye li tax mag ni dan ko préférer diko awo moy jullu ci yentibi la bo xamni ben bo ci wax rek yentibi sallallahu alaihi wasallam dakoy jitt dakoy dela koy delo fukki yo te sayyid al haj malik wax yomb na ala azimo laylal wiladat hizbatan way iza lam yakun nahwa al haram udul nena magala juddu yoni tibi sallallahu alayhi wasallam nga am ay nga mang ay yiw ñun ko amoro ñu koy magale mune ne nga gor gorlu ba bul ci jëf lenn lo xamanteni lu haram la wa dama ne julit bo xamanteni da xey rek tok waxuma la juddu yoni tibi rek bi xey rek tok di jang alquran du julit yoni tibi xana koku warna am yiw rawatene bis bo xamanteni dañ wax ni bis bi mo gën ci bis wéri mo gën ci wéri at mo gën ci at xana bis bi gën ci bis nak xana wax deug yalla ku ci tok di bak ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam di bak yalla di julli ci yoonte bi way xana koku nak war nga am jottu gu rafet bu fekke qasida bi nga xamne nak mom moy al qasidatul mudariya moy qasida bi nga xamne legui da ngay deg buñu waye burdu say buñu waye buntu burdu ba pare ñu tek ko ci moy ya rabbi salli ala al mukhtar min mudari ha wal anbiya wa jami' al muslima dhukiru man nak ci sama xam xam bu gatt seigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu mom la ndik deg mu duggal ko ci fa tabarakallah burd c'est le hadj malik da nan santane pour ñuy way comme ku melni aladji rawan gom mom mo don way katam ñom ñaar dan way burd bi muy qasida bu am solo bo xamni bokoy jang ñaan ya nga xamni mom la ci busoy ri def ku ko xamone bis bu nek say bo xeye bala nga def dara ding ko jang ba mu jeex nga dogo doxi say soxla ndax da ci boole ay ñaan yo xamni ñaan yu am solo la ñaan go xamni ci sa bop lay delu ñaan go xamni ci say njabot lay delu ñaan go xamni tamit day delu ba ci sahaba yi nga xamni ñom la yoonte bi sallallahu alayhi wasallam andalon mu nek khasida bo xamni lambono lu tolok ñen fukki bayit ak ñet wala ak ñent te gis na sayyid aj malik dafa wax ni man mawdo xam xam bi ñu wax yep deug la d'accord na jëfé gi ñu wax parce que mom xam xamam liko coiffé moy jëfé waye sayyid aj mané yoy yep yaakarumuko ñun ko lan nga yaakar mu ni siwal mahabbati lu bëgg yoonte bi ta cheikh soukay ris di ngeunk ci cheikhul tidiane mom neena mahabbatul mustafa fil qalq wajibatul haqlan wa naqlan alayhim bayna man shahida neena xana xamul ku am xel xamé ta nara texé di nga xamni bëgg yoonte bi wajib la farata la parce que yoonte bi ku ko bëgg yalla bëgg la siraj man na kon lima yaakar moy siwal mahabbati lu bëgg yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ndax alhadji mal ñepp xam nañ ni dafa jeex tax ci yalla bëgg na yalla bëgg ko motam mom mo do bëgg yëneenti bi xama ki dem bani fa kayfa yatibul umru indum taha huna wa hal allazi lawla uda asabil man mo do sama dundutul neexati mané fi senegal yëneenti ne fekk ci medinatu munawwar nefa man mo do sama dundutul neex parce que bëggum bëgg yëneenti bi motax xam na ni ku yalla fadil sa ciofel ci yëneenti bi rek yalla bëgg la defal lepp maulaya salli wa sallim لم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم سريت من حرم ليلاً إلى حرم كما سار البكر في ذات من الظلام سرين بابا كرسي ibnu al-sheikh al-haji mansour si def acte bu am solo muy acte kilifa wax ni ren kune na gamu sa keur gamu fa nga nek mu nek decision bo xamni man betuma xeyna am nañu bari ño xamni yakaru nañu lenen mais man mom betuma ndax ku dund ci xam xam tabarakallah xam keur sayyid al-haji manik radhiyallahu ta'ala anhu decision bu melni dula bet ndax li taxul ñu tej jakkay te jakk mo gëna doon farata gam li taxuñ ñu te juma yi te loolu mo gëna doon farata tabarakallah gamu bid'a bid'a hasana comme niko sayyid al-hajj malik si waxe ci khilaf zab ne wa qul min al-bida' al-mustahsanati qiyam 'inda dhikri tulu' al-fajr lam yaghim muni bokku na ci bida'u rafet yi
moy buñ fuñu tuddé yonnati bi sallallahu fuñ koy taggé ñu juk taxaw comme ni ñi def buñuy way hymne national kon Seigne Babacar ci li mu décision bi mu jël man ku melni man bettu ba ndax ci sharia rek lako tek fa tabarakallah limay digël nek ñi nga xamni ñoy talibé té def seen bop talibé nañu lambonté ak charte wala digël yi nga xamni mom la khalifa bi joxé kenn ku nek nga yam sa kër gamo gamu fune coin bu nek nit mën nako fa défé té moy def ay salatu ala nabi def ay salatul fatih def ay rakka nafila jël sa kurus def ay azkar lepp nga yéné ko yénnati bi sallallahu alayhi wasallam lolou kay du téwam rek lañ ko mëna défé fenn fu way nek warna ko fu mëna défé kenn ku way nek warna ko mëna défé xeyna gamu tiwaawon duñu tamon la ci li hajj malik woté ko depp ki ay ané waye fa tabarakallah duñu démé nak ba darura am té moy lo xamni xeyna mënta ñak way ñu dem ci gamu go xamanteni circonstance contexte la contexte pandémie la khalifa bi ci intellectuelam ci nga xamanteni manam bëgg lu rafet nek vrai citoyen ni nak gamu gi nak kon kenn ku ne nako gamu kërëm lool neexna deug sam xana xamone nit warna mëna nek ci kërëm ruham jaxok ruh sayyid hajj malik zuru gamu sayyid hajj malik jox ko yoonte bi xamna nak yeen say te mu naqare deug te pourtant sayyid hajj malik layel nako xam nga gamu ñaar dafa am fond ak forme forme bi moy dajé tiwan dajé gog lañu interdit dajé gi dajé tiwan bi mais gamu gi fond bi ken téré wuko motax mané nit mëna nek kërëm ruham jondjok bu sayyid hajj malik sayyid hajj malik jox ko yoonte bi bo démé ci ifham téré sayyid hajj malik néna amna ko ñu wax ahmed rifai ahmed rifai daan def ay salatu ala nabi lay def mais néna sama ruh la yoni mu dem jaxoso ruh yonenti bi mo re ahmed rifai dafa wax ni fi halatil bu'd ruhi kuntu ursiluha tuqabbilu al ard anni wa hiya naibati néna dama nan tok sama dekk man ahmed rifai yoni sama ruh mu ziar ji suufu yonenti bi send sa kon nga xamni kon gamu nit mën na tok kërëm ruham dem jaxoso ruh sayyid hajj malik pour sauver li nga xamni mom moy bakkan nit ni te dafa bok ci li ñuy wax daruriyatul khamsa bo jangay usul fiqh daruriyatul khamsa moy hifzun nas garder bakkan dafa bok ci yi nga xamni yalla subhanahu wa ta'ala da ci insister te fa tabara febar la bo xamni day walé kon moytu dafa war lolo tax khalif bi man damay rafetlu li nga xamni mom la joxe di ñaan kenn ku nekk nga defé ko sa kër bo amé lo téralé sa njabot téralé leen ko baxna sarax lay doon bo xamni day indi yokute rek boko amul tamit ngeen resté sen keur def ay salatu ala nabi def ay istighfar ak yu demé ni ki nonu fa tabarakallah tuyaba ja nga waron am ci bo demé tiwaawon amana sax di nga am tuyaba ju ko upp bo resté sa keur ko am pass pass deug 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 sa ruh dina jondjo gu sayyid hajj malik parce que ndigal rek moñu taxa tok ndigal moñu taxa tok te ndigal du loré muk moto ku tok sa keur def ay salatul fatiha jang alquran yene ni sama ruh gi man ko yene mu jaxoso bu sayyid hajj malik mu jox ko sayyidina muhammad gam go ko am gam nga am gam ko amul gam nga am gam ñuy ñaan rek yalna yalla may ñu deg ak top yalna yalla may ñu deg ak top li nga xamanteni mom la sunu serigne bi bëgg yalna yalla may ñu defé ko ak bakkan defé ko ak sago bark sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam momitam ñu ñaanal ko rek yalna yalla guddal fanam lu toll ni gam bu fekkon sayyid hajj malik d'accord ci décision bi nako wax serigne babakar mansour motax ñom dañuy communiquer ak mag ni dan na deug mom serigne mbaye mansour di wax ni mag ni lañu yoron batay jugge fi waye talibé bu deug buñ ko jox mo fi nekul kon nak nañu gëm ni décision bi mu jël ni moy décision ki fi jugge bu yagul muy aminul usratul malikiyya di serigne abdouzal amin moy décision bi nga xamanteni moy décision magam ja serigne cheikh diane ci al maktoum moy décision ki nga xamanteni moy serigne mansour borom daara ji décision alaaji abdou décision alaaji habib décision alaaji mansour décision serigne babacar radhiyallahu ta'ala anhu décision cheikh sayyid hajj malik mu ak ba cheikh ibn tidiane ba yonnati bi sallallahu alayhi wasallam yalna yalla may ndaj ñu fekk ko ak jamm ak sago barke yonnati bi sallallahu alayhi wasallam seen mbokum talibé hadi mbay ñu gëm ko xam ci hadi al hadj ndiasse mbay waye hadi bu serigne abdou azal amin mawla ya salli wa sa lim da'iman abadan ala habibika khairil khalq kullihim gis nga fukki fani burdi bu xese ba tew suñuy wax lool kuy gor gor ko ne soxla bo am de ko duggal ndax ben arab dafa wax ni ku xey am ay problème ngon jot problème yi gëna tar bo jullé ci yonenti bala nga teud yalla indi solution taxola bu burdu bi teuro fukki fan yeb chaque jour forum mawlaya salli wa sa lim daiman abadan ala qabibika khairul khalqi kullihim ñepp liko wax suba ngon motax période bobu
Sénégal lu défewon rek day yomb ndax kaddu gog nga xamanteni ñu ngi koy wax sa suné rek yalna yalla may ñu fekk ko sago assalamu alaykum waaw chers amis téléspectateurs yéne ko gissando burdo ngi nonu ñukoy jang guddi gu jot fi ci rewmi bu wéru gamu tero fa tabarakallahu ma sha Allah muhammadul busriou dal koy bind waye nak cheikh seydil haji malik choisir ko diko jang mu nek fukki buntu comme niko borom xam xam yi waxe guddi gu jot ñu daldi jang burdu da ci dal koy teje mu dar bi ñaanal rewmi ñaanal aduna bi yalla wacce ci barke sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mbok yi nan sante cheikh seydil haji malik senegal soyez reconnaissant envers cheikh seydil haji malik ndaxte kat buñu xamé yonent bi fa tabarakallah ma sha Allah mom motax mom mo top yonent bi bamou nekké lèr ba yonent bi nekké nit ba yonent bi rañané bamou gadayé ba yonent bi ban ko soulé ci bammel ba ki mujju ci bammelam fa tabarakallah ma sha Allah cheikh seydil haji malik bayiwul dara ci yonent bi kon nak lan mo war ñun ñi nga xamni ñoy ay jeune tidiane xana di admirer ce pédagogue hors pair domi mam fa wad welé ji judo gaaya teraw gaña waye nak suivre les pas de cette référence sans tache kendo bayu serigne babacar si kendo bayu ce aladji mansour waye tamit kendo mami serigne babacar si mansour khalife general de tidiane comme niko cheikh seydi haji malik comme niko muhaddam bu sel ba waxe aladji hadi touré muné bu darisan kullu ilmin kana mundarisan bainal madarisi bidanan wasudanan ki len nekkolon ci micro bi ci sen mbokku samba cham samba l'apprentissage ki yoron caméra bi di moussa 6 production bi nak wa keur combe tv ñoko yoron fa tabarakallah xana dek di teje jarairuna tumha bi jaa'i muhammadin iza sufi'a al mahbubu jazan mubahraju lahul qadamul ma'lum fil ba'si wan nadayan فقد وهب الاخلاق واستلم العدا وفي كل خير جمله بلغ المدى بواطنه نور وظواهره هدى فلا هدي هو يخفى ولا نور هو يخبى سفح المحبوب وجاس المبارك جرى إرنا تمحى رجال محمد إسعى سفح المحبوب وجاس لتخصيصي فوق القصوص مزية سنته إليها قسمة أزلية مكانته في المرسلين علية إناراته حسا وعقلا جلية فلا الوهم يستولي ولا شك يطرأ صلى على أفضل الأكوان أجمعين بور يالا مي دند جام تي ديف سي موم جنيل يا ثم على الآل والأصحاب قاطبة موي جنت نجول لول ني تي بدو كور جبر يا اللهم يا من أظهر الجميل آمين وستر القبيح ولم يخف الجريح ولم يترك سدا ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصافي ويا عظيم المن ويا مقتل العثرات ويا مبتدئ أمر بعلم قبل استحقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية الفجر يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية الفجر يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية أسألك أن لا تشبه خلقتي ببلاي الدنيا ولا بعذاب النار فامنن علينا إله العرش خالقنا
لصحبه القرب في دنيا واخرى لذاك توسلنا اليك بكل ما اتتك السماء محتله بسودها بارك مكه بارك المدينه بارك فاس بارك تيوابا بارك الشيخ الحاج مالك بارك الشيخ الخليل